والقلم وما يسطرون. mbokk jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullah C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk édition ren bi nag dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door benn fan ci weeru octobre 2022 war a jeex fanweeri fan ak benn ci weeru octobre 2022 yow mi ci bëgg a bokk da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan def ci sa tur sa sant sa adresse ak sa numéro téléphone yóbbu ko C3S bi la gën a jege wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt ren nag soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk say at warta romb ñeen fukki at ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi faaw nga indi kayit buy mandargal say at moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam Ziguinchor Tamba Kolda Sédhiou ak Kédougou mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46 wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21 ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. أنت بنعمة ربك بمجنون. 'A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. 'Amma ba'du. Fa a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim.